الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di santal yàlla bi mu nu mayee nu dajawaat ci jataay bi di ko ñaan mu nangul na ko te war nu ci njëggalam ak ndimbalam ak barkeem daraja sëriñ bi ginnaaw loolu noo ngi toll ci cosaan yi nga xam ne moo tënk tasawuf waxoon nañ ci yu bari ba toll ci nag ak tawba mooy tuub li ngi tàmbalee ci at tawbatu waajibatun ala aasin wa muznibin wannaasu gayru maasumina ma ada rasul sallallahu alayhi wa sallam walakin allaha gafurun rahimun yastaghfiruhu lahu alabdu almuznibu fa yaghfir fa huwa gafiru dambi wa qabilu tawbi wa qad amarana alquranu wassunnatu bi mulazamati tawbati wal istighfari wal inabati ila allahi والمتصوفون يعتبرون التوبة نوعا من العبادة يمارسونها يوميا لتطهير القلب والروح ولتنزيه الضمير والنفس من أنجاس الذنب الظاهر والخفي ومن أرجاس الشيطان ووشاوشه في الصدور وقد أوصى شيخنا الخديم رضي الله عنه المريدين بالتوبة وقال بادر لتوبة نصوح إن وقع ذنب تنل مغفرة حيث تقع mu wax ne tuub day lu war lu mënta ñàkk itam ci képp koo xam ne mooy nga yàlla te mooy yàlla mën nañ ne kenn mucc ci ndax nit ku ne ak nag mooyam di demee ba tax na kon tuub moom kenn mucc ci doomu aadama yàllaa ko bind noo xam ne faaw rek moom ay rëcc yooyu nag day sutante day rawante itam day gën a rëyante itam am na ñoo xam ni xëy na dañuy mën a def mooy yàlla yu fës am na ñoo xam ne seen mooy yàlla day nëbbu nga xam ne mooy xol lay doon am na ñoo xam ni xaf la rek sàggante wala fàtte yàlla benn laxza rek benn saa rek loolu dañ ko jàppe mooy yàlla ci ñoom moo tax ñu si yonente yi sax ñoom ñëpp kenn ku ne di jéggulu yàlla ndax mooy yàlla moom ma ne kenn mucc ci ba tax na kon tuub moom maqaama la moo xam ne ñëpp a ci jaar moom kenn mucc ci sunu boroom itam di buur bu baax te bari yërmande nga xam ne dafa wax ne dafa bokk ci turam alxafaar mooy ab jéggale waa kon bokk ci turam itam alxafuur bokk ci turam itam li mu wax xaafiru dambi wa qaabilu tawbi aleykum salaam nga xam ne saa yu ko jaam bi jégaloo rek mu jégal ko loolu nag moo tax suufiyanke yi ñoom fonk tuub mooy maqaama mi jiitu ci maqaamaati yaqiin nga xam ne moom suufiyanke bi faw day ànd ak moom diirub ab doxam jëm ci yàlla ndax tuub mooy selal xol moo koy laabal moo koy setal ndax tuub mooy dellu ci yàlla rek loolu mooy gàttal gi sëriñ bi digle na ko ci bërëb yu bare bokk na ci bayit wi mu indi wax ne baadir li tawbatin nasuuxin in waqa dambun tanal magfiratan xaytu taqa ak li mu wax ne anib li rabbika bi fi'lil xayri wala tamil li jalibaati dayri ak li mu wax ne lillahi tub min alkabairi wa min kulli saghiratin fa afwahu damin tuub nag kon bunt la boo xam ne aajana taxaw ndax aajana nu xam lan mooy tuub naka lañ koy defee ab tuub ab jéglu waa kanub suñ borom naka lay mel lan mooy ay ngëneelam
ak li ci aju lu bare bari la ak sarti tuub ak dégg nga yi tax nit kee mën a tuub dellu ci sut borom ak maraati bi tuub ay degré la yoo xam ne bokkuñu yëpp ay ci bunt bi danañ ci ñëw insha allahu taala kon dañuy njëkk a wax ne tuub moom lu mën la ñàkk la ndax alquran ci moom moo ko digle ci bërëb yu bare bari suñ borom digle na ba tàyyi tuub ndax doomu aadama ni ko yàlla binde faw moom ay rëcc faw mu am ay càggante faw muy tarxe si léeg-léeg faw muy def ay moy yàlla loolu moom daanaka kenn mucc ci rawatina jamono ji nekk nga xam ne moom ñàkk mooy yàlla loolu moom xar baax la ci maanaam mooy yàlla moom jëfeetut moo xam looy wax la mbaa looy gis mbaa looy dégg mbaa sa xel dem ci mbaa sa xol mooy yàlla moom lu yomb la ci wet yëpp mooy yàlla daa gën a yomb ci jamono ji nit ki xëy suba ba ngoon rek te muyu fi yàlla loolu lu jafe-jafe la faw nga xool lu xaraam lii yàlla aaye moo xam soxna la soo xam ne ay awaraam nga xool loola man ngay xool leneen rek far mu génn ci masalan ci biir lu mel ne internet wala dara moo tax mooy yàlla lu yomb la wala nag kon tuub moom di buntu bu am solo di loo xam ni mën la ñàkk alquranul karim nag taxaw na ba tey ci mbirum tuub gis nañ suñu borom tabaraka wa taala wax ne ya ayuha alladina amanu tuubu ila llahi tawbatan nasuha mooy li sëñ bi digle fii tawbatan nasuha baadir li tawbatin nasuhin tawbat nasuh danañ ci taxaw bu soobee lan mooy at tawbatun nasuh gàttal gi mooy tuub gu sell rek moom la suñu borom digle tuub gu sell gu dara raxut goo xam ne day ànd ak rëccu ànd ak dogu ci duutoo ko defati Sëñ Tuubaa da ko daa misaal ci nit ki nga xam ne daa dëgg aw xal moom wóor na boo ci dëggee moom doo ci dëggaatati di ko tey moo tax loolu mooy tuub mooy loo xam ne tey da ngay dogu ci duutoo ko defati dogu itam ci la weesu nga jéem koo rafetalaat te mooy jëf-jëf yu baax yoo xam ni day far la weesu woon Imaamul Ghazali da wax ne ñett mën ci ñàkk faw nga xam looy xam lay doon mu jur ab xaal ci yow mu doog a jur jëf nag ci yow moo tax loolu benn mën ci ñàkk faw nga xam dayop li nga def xam ne bàkkaar yi moo gaaw ci soreel la suñu borom tabaaraka wa taala te jaam bi maanaam ki ëpp solo ci moom mooy yàlla boo waxee ba sori ko ñàkk nga lépp boo ko amee itam ñàkkatoo dara moom yàlla mooy soppe bi gën a kawe nga xam ne tey moo gën ci yow ñëpp ndax lépp loo am rek moo la ko defal lépp loo xam moo la ko xamal lépp loo man moo la ko mënal tawfeex joo amit moo la ko may keroog maa ngi doon wax yu bare bari yoo xam ne ay tawfeex la nekk gi nga nekk jullit ak nga nekk murit ak yooyu yëpp yàlla la ko defal mën nga judd dib sàppane maa ngay ku kenn xamut doo xam lislaam waxuma laa di doonu murit wala ngay jëf lu baax loolu lépp yàlla la ko defal yàlla moom nag li lay soreel ak moom di gaaw ci soreel la ak moom mooy bakkaar yi bakkaar moom moo gaaw ci soreel la ak sunu borom tabaaraka wa taala moo tax kon sunu borom digal nu ci alquran ne na ngeen di tuub bu sellu na ngeen di dellu ci yàlla subhanahu wa taala ya ayuha alladina amanu tuubu ila allahi tawbatan nasuha asa rabbukum ay yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudxilakum jannatin tajri min taxtiha al anharu yawma la yuxzi llahu nabiyya walladina amanu maahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nuurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir loolu suñu borom da koo digle nga xam ne loolu kenn génnu ci ñëpp la ko digal wax ne itam asa foofu day wane ne maanaam mooy buntu rek suñu borom mën noo jéggal mën noo faral mbooleem ñaawteef yi nga xam ne daan nañ ko def foofu buñ seetloo ñaar la fi suñu borom wax yoo xam ne tuub da koy maye mooy day tax mbooleem li nga defoon ci ñaawteef suñu borom faral la ko te lépp luy far ay ñaawteef
lu am solo la day taxit nga mën a tàbbi àjjana boroomi bàkkaar du tàbbi maanaam bàkkaar yu bari mën a laa xañ dugg àjjana mi ngoog léeg-léeg suñ borom ci alxuraan gis nañ maanaam tuub googu du ci génne kenn ni ma ko waxee dafa wax ne wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal muminuuna xanaa yéen ñëpp man loolu moom kenn génnu ci gis na ci kanam dañ gis yonente yi sax génnewu leen ci alayhim salaam te dajaa teg na laallakum tuflixuuna maanaam ngir ngeen mën a texe dëgg-dëgg faw ngeen tuub dellu ci yàlla ndax bàkkaar day sorale nit ki ak yàlla day sorale nit ki itam ak texe ñu ëllëg mucc ëllëg ngoog léegi nag tuub moom ay xeet la danañ ci ñëw incha allah maratibu tuub sëñ bi defal na ko indi na ko ab maanaam lu wax na ci ay dagare la yoo xam ne bokkuñu ndax tuubu génn ci ak kéefër ñëw ci lislaam loolu googu ak tuub la am na gu ko gën a woyof mooy tuubug kii def ay bàkkaar de génn ca dem ci ndigalul yàlla bu ko rek tuubug nit ñu baax ñi nga xam ne tey ñoom ak càggante rek wala seen xel génn dara ci yàlla rek loolu dañ koy tuub bokk na ci li lay xamal ak amam solo mooy suñ borom ki nga xam ne du tuub kooku suñ borom da ko jàppee ab tooñkat ab zalim wax na ne waman lam yatub fa ulaika humu zalimuna ñi nga xam ne duñ tuub benn yoon duñ dellu mukk ci seen borom nee na ñooñu mooy tooñkat yi dëgg-dëgg te zalim mooy ab tooñkat suñu borom wax na ci bërëb yu bëree bëri ci alquran ne moom du mucc mukk innahu laa yuflixu azzalimuna zalim mooy ab tooñkat du mucc mukk te ku dul tuub ab zalim nga mooy tooñkat nga te ab tooñkat du mucc mukk ëllëg waaw du tabbi ajana du mucc suñu borom it wax na ne bëggul ñiy tooñ laa yuhibbu zalimina wallahu laa yuhibbu azzalimin ñiy tooñ it suñu borom du leen xiir ci ak njub du leen may ak njub wax na ne inna allaha laa yahdi alqawma azzalimina laa yahdi alqawma azzalimina dégg nga maanaam suñu borom du leen gindi mukk da leen di bàyyeeg seen sago ak saytaane bañ réer suñu borom wax na itam ne ñoom ñi tooñ it faw dañ tàbbi sawara summa nunajji alladina taqaw wa nadaru zalimina fiha jisiya maanaam ñi tooñ duñ génn mukk sawara buñ waxasee tàbbi duñ fa génn mukk te tooñ nag dëgg-dëggi tooñ mooy ñàkk a tuub dellu suñu borom xam nga suñu borom buur bu baax la nga di ko tooñ lank nag ne doo jéggul loolu xam nga moom dara gënu ko rek buur bu toll ni yàlla foo ko tooñee rek war nga jéggulu waaw ñàkk a jéggulu kon ñàkk a tuub ñàkk a dellu suñu borom loolu mooy dëgg-dëggi ak tooñ mooy dëgg-dëggi zulmu te zulm moom suñu borom wax na ne ña ca ne ñooñu benn suñu borom bëgg leen te suñu borom du leen gindi te duñu texe mukk buñ duggee sawara duñ fa génnati mukk ndax sawara am na ñoo xam ne dinañ fa dugg génnaat waaye am na ñoo xam ne duñ fa duggee dootuñu génn mukk kon tuub lu am solo la bokk na ci njariñ li ak tawfiix ji ci ne mooy suñu borom daa bëgg kuy tuub inna allaha yuhibbu tawabin tawaab siixatu mubaalaxa la mooy koo xam ne day tooñ jéggulu rëccu nag rëccu goo xam ne moom fasu ci yéene delluwaat ginnaaw bi bakkanam man ko ak seytaane bam defaat dégg nga ak mooy yàlla waaye mu jéggulu goo xam ne fasu ci yéene delluwaat ginnaaw bi bakkanam manati ko bam mooy yàlla waaye dara neex ko ci itam ginnaaw mu jégguluwaat nga xam ne loolu ci lay dëkk kooku nag ku mel noonu suñ borom da wax ne kooku moom dama koo soppal saa bopp suñ borom da koy sopp inna allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahirina li feeg saa yoo moyee rek da nga delluwaat sa borom te da nga rëccu te doo am yéene delluwaat ci bu ko teg nag koo xam ne waxtu bi muy jéggulu moom mi ngi plan nu muy delluwaat ci mooy gee kooku moom taxul ñuy wax kii suñ borom di wax mooy ki nga xam ne tey moom rëccu na te dara neexu ko ci lii moom waaye nag bakk na ma ko man ci anam koo xam ni daanaka maanaam du sagoom mën nañ ne kooku li feeg mi ngi jéggulu suñu borom rek suñu borom di ko jéggal
subhanahu wa taala. kon moo tax yenn borom xam-xam yi dañuy wax ne maanaam jégglu yàlla dégg nga tuub maanaam farata la. loolu bari na borom xam-xam yoo xam loolu la ñuy wax dañuy wax ne farata la ndax nii ko suñu borom diglee nii mas na cee dégg noonu te loolu bari na wa tuubu ilallahi jamian ni ma ko waxee. gis nañ yéefar yi nga xam ne dañoo dëkk ci bokkaale yàlla ak di ko moy ñooñu suñu borom ci alquranul karim dégg nga day wax ne luñ mën a def saa yuñ tuubee rek ma nangul leen luñ mën a def lum rëy saa yuñ tuubee dellu si ci man rek dégg nga ma nangul leen nga xam ne suñu borom buntu tuub moom tëjelu ko kenn fi ne yéefar yi nga xam ne dañuy bokkaale yàlla gis nañ suñu borom wax ne fa in taabu wa aqaamu salaata wa aatawu zakata fa xallu sabilahum loolu la wax yonente bi maanaam buñ demee ba nangoo tuub dégg nga duggaat ci lislaam di taxawal julli di joxe asaka nee na na nga leen bàyyi nag bu leen tegati dara ci ay daan mbaa luñ mën a bàyyi leen nag seen borom inna allaha gafurun rahim la ci teg yàlla bu ku ab jéggale waa kon la ku bari yërmande la fa in taabu wa aqaamu salata wa ataw zakata fa ixwanukum fi diini maanaam loolu buñ ko nangoo tuub dellu ci suñu borom xam ne ne seeni mbokk lañ ci diine waaw mbokk moo tax tuub noonu la demee waaw di loo xam ne moom ni ma ko waxee farata la te itam ñett am na ñoo xam ne dañoo mënta def ak mooy yàlla lu mel ne malayka yi laa yaasuuna allah am ñoo xam ne ci mooy yàlla lañ dëkk te mooy seytaane ak i bokkam am ñoo xam nag dañuy jéggulu dañuy léeg-léeg ñu rëcc ñu am ay rëcc waaye dañuy jéggulu suñu borom ñooñu mooy doomu aadama ndax suñu maam aadama moo ci jiitu suñu borom am lu mu ko tere yàlla nattu ko ba loolee mu def ko wa asa aadamu rabbahu fa gawa summa jtabaahu rabbuhu dégg nga fa taaba alayhi dégg nga wahada maanaam moom daa def rëcc waaye nag tuub na ba mu tuubee nag suñu borom jégal ko kon doomu aadama yi ñoom ay sëtam it foofu lañ jaar mooy maanaam rëcc yàlla nu ko bindee doomu aadama faw léeg-léeg moom ay njuumte ak rëcc doomu aadama boobu benn rëcc ak njuumte daanaka mën nañ ne amut waaw li waykat bi wax ne fala taxsiban indan laha algadru waxdaha sajiyata nafsin kullu ganiyatin hindu loolu misaal lañ ci jublu rek mooy moom ci soxna yi la ko misaal waaye bakkanu doomu aadama dafa am nu ko yàlla bindee noo xam ne faaw muy am ay rëcc moo tax nag suñu borom moom buntub tuub tëju ko ci genn anam nasaraan yi nga xam ne ñoom dañuy bokkaale yàlla di wax ne ñaari yàlla am ak ñett dégg nga doom jeeg nee ko na yóbbu ko ñooña gis nga suñu borom li ñuy def li muy rëy nga xam ne moom bokk maanaam wax ne ñaari yàlla am ak ñett loolu dara gënu koo rëy moom waaw dara gënu koo rëy moom suñu borom da ko réer lool waaye gis nañ ba mu ne laqad kafara alladina qaalu inna allaha huwa almasihu ibnu maryam wa qaala almasihu ya bani israila abudu llaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi ba ca mujj ga dafa wax ne afala yatubuuna ila allahi wa yastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim maanaam laqad kafara alladina qaalu inna allaha thalithu salasa mooy ñoom seenu weddi yàlla seenu bokkaale yàlla dafa fees moom waaye teewul suñu borom tëjul buntu tuub fi seen kanam da wax ne afala yatubuuna ila allahi wa yastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim xanaa duñu tuub nag dellu suñu borom te xam ne yàlla buur la bu bari njëggal kuy ab jéggalaa kon kuy borom yërmande li ñuy def lu mu rëy teewul bu ñëwee rek ma jéggal leen waaw gis nañ ñi nga xam ne ñooy asxaabul uxduud nga xam ne ñoom yàlla dogal ñu dajale waa dëkk ba ña fa gëm yàlla gas am yeer taal ko sawara ba mu takk ñuy jël ñi gëm yàlla di leen ci dugal benn par benn waaw góor ñeeg jigéen ñeeg xale yeeg ñëpp rek loolu gis nga suñu borom bi nu koy nattale ci alxuraan an naari zaatil waquud
id hum alayha qu'udun wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud dégg nga ca mujj ga da wax ne inna alladina fatanu al muminina wal muminati summa lam yatubu fa lahum adabu jahannam wa lahum adabu alxariq maanaam bu fekkee maanaam ñoom liñ def nii ak li muy rëy rëy bu fekkee ne kenn tuubu ji ci ñoom ba faatu suñu borom dana leen tàbbal sawara xam nga ñooñu moom ak lu rëyee noonu sëñ bi maanaam da nga war a nañu yem suñu borom da leen war a duma rek waaye teewul ba tey tëjagul buntu tuub fi ne te ñoom mboolem ñi gëm yàlla dañ leen jël di leen dugal ci biir taal boo xam ne dañ ko gas am pax mu xóot di leen ca tabal moo tax tuub day loo xam ne ba ci ñi weddi yàlla ñi nga xam ne ñoo gëm ba noppi murtat génn ci diine fi ne ñooñu suñu borom ubul buntu tuub ci ñoom dégg nga kayfa yahdi llahu qawman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqq loolu ba mu ko waxee mooy ñoo xam ne moom dañoo gëm ba noppi weddiwaat murtat waaye ci mujj gi dafa wax ne illa alladina taabu min baadi dalika wa aslah nga xam ne tëjul buntu tuub maanaam buñ tuubee rek yàlla moom fàtte lañ defoon lépp jéggal leen ba ci naafiq yi naafiq moom mooy li gën a doy waar mooy koo xam ne tey day feeñal ak njullit waaye xolam ak kéefër moo ca ne mooy xolam gëmut waaye kaw gi li ne ci kawam ak li ne ci biiram bokkut dégg nga suñu borom ci moom wax na ne wa ma hum bi muminina dégg nga maanaam ñoom ci moom ñooy wax ne amanna billahi wal yawmil axir suñu borom ne wa ma hum bi muminina yuxaadi'una allaha walladina amanu wa ma yuxaadi'una illa anfusahum wa ma yash'uruna fi qulubihim maradun nga ne suñu borom da leen a jox melo yoo xam ni moom mooy wërta mën a ànd ak mucc waaw fi ne léeg-léeg mu wax yonente bi ne ko bashiril munafiqina bi anna lahum adaban aliman ñoom na nga xam ne ñoom ñëpp ña nga jëm ci mbugal moo xam ne mbugal mu métte métte lay doon alladina yattaxiduna alkafirina awliya ndax ñoom dañoo nekk ci biir jullit ñi ba noppi nag def seen kilifa muy ab yéefar yéefar yi mooy doon seen kilifa dégg nga ayabtaxuuna indahum al izza léeg-léeg mu ne ñoom yemuñ ci loolu waaye dañuy fexeel jullit ñi dañoo nekk ci biir jullit ñi ba noppi nag di fexeel jullit ñi alladina yatarabbasuuna bikum fa in kaana lakum fatxun min allahi qaalu alam nakum maakum in kaana lil kafirina nasibun qaalu alam nastaxwid alaykum maanaam ñoom dañoo nekk ci biir jullit ñi ba noppi ànd ak yéefar ya ci suuf di fexeel jullit ñi xam nga loolu moom mooy dëgg-dëgg wor bu ñuy wax xiyaana uzma loolu fi ne ci jamono ji réew yi kenn du ko mosla fi ne kuñ jàpp nga ànd ak meneen réew moo xam ni daa noonu ak suñ réew mi ci misaal kooku moom dañ lay rey moom loolu moom adduna sépp ci maasam duñ ko jéggale ànd ak loolu it maanaam seen dañoo taxawul ci lenn maanaam fa fekk dañuy déng-déngi annuñ ci fii annuñ ci lee baaxuñu bonuñu innal munafiqina yuxaadi'uuna allaha wa huwa xaadi'uhum wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala yuraa'uuna annaasa wala yadkuruuna allaha illa qalilan mudabdabina bayna dalika maanaam melo yi leen suñu borom waxal yooyu yëpp dégg nga teewul tëjagul fi ne buntub tuub ci ñoom wax na ne innal munafiqina fi daraki lasfali min annaari walan tajida lahum nasiran illa alladina taabu wa aslahu wa atasamu billahi wa axlasu diinahum lillahi fa ulaika maa almuminina ñoom moom sawara lañ jëm waaye nag ku ci tuub te sellal tuub gi moom yaa ab jullit nga ne jullit ñi suñ borom ëllëg la muy fay jullit ñi moom la lay fay fa muy dugal jullit ñi moom la lay dugal kon tuub daal noonu la demee dégg nga moom tey loo xam ne lu am solo la lu mënta ñàkk la maqaama mooy maqaama mi jiitu ci maqaamaatul yaqin murit bii dox jëm ci yàlla itam foofu lay tàmbalee faw nga tuub jéggulu mboolem rëcc yeeg li weesu fas yéene itam ne doo ci delluwaat mukk doog a mën a sóobu jëm ci yàlla waaw ay sóobu ak ay taq-taq ak ay rëcc ak ay bakkaar yu bari loolu moom nax sa bopp la sóobu moom fa mu tàmbalee maqaama mi jiitu ci sóobu mooy dégg nga maanaam tuub jëm ci yàlla moo tax sëñ bi wax ne baadir li tawbatin nasuuxin in waqaa dambun waaw maanaam baadir mooy da ngay njëkkante ci delluwaat ci sun borom tabaaraka wa taala
bu ko defee nag tuub moom ay xeet la yoo xam ne dinañ ci ñëwul am na loo xam ne sëñ bi li mu wax ne lillahi tuub minal kabairi maanaam bakkaar yu mag yi moom nga war a jëkk a jéem a tuub bakkaar yu mag yi nag am na ay détails yu bari yoo xam ne danañ ci taxaw dana am bis boo xam ne xëy na danañ ci taxaw bu soobee Yàlla waaye gàttal gi ni ko borom xam-xam yi xamle mooy bakkaar bu mag mooy bakkaar boo xam ne dañ cee teg ay daan dañ cee teg ay daan am na ñu ne loolu la am na ñu ne mooy bakkaar boo xam ni tey lor ja da la jéggi dem ci keneen am ñu ko wax loolu am ñu ne bakkaar mooy bakkaar boo xam ni daa dox àq ji dox sa digganteeg doomu aadama yi loolu am nañu ko misaal noonu waaye gàttal gi mooy yiñ teg ay daan rek am na ñu koy wàññi am ñu wax juróom-ñaar am ñu wax ñaar fukk sëñ bi ñaar fukk la wax ca Munawwir Sudur am ñu wax ku mel Seydina Abdullah ibn Abbas dégg naa waa dafa dégg Seydina Abdullah ibn Mas'ud ne juróom-ñaar la mu ne ko juróom-ñaar fukk de xaw na ëpp na ko xanaa waaw woon kenn ku ne ak lam ko jàppe waaye bakkaar yu bëree bëri la bépp bakkaar boo xam nag dañ cee teg ay daan rek jàppal ne boobu bakkaar bu mag la dafa ne rey nit am ku ko def moom dañ lay rey moom nga ak naan sàngaraak dégg nga ak yéen demee bakkaar yooyu nag moom it moom mooy li gën a rëy moom nga xam ne nit ki moom la war a njëkk a moytu moom waaw dégg nga lu aaju lu mel ne rey nit lu mel ne njaalo ak yéen demee yooyu moom mooy yoo xam ni moom moo gaaw ci faagaagal xolub doomu aadama dégg nga walladina laa yadcuuna maa allahi ilahan axara wala yaqtuluuna nafsa allati xarama allahu illa bilxaqi wala yaznuuna wa man yafcal dalika yalqa athaaman yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyamati wa yaxlud fihi muhaanan illa man taaba wa aamana wa amila camalan saalixan fa ulaika yubaddilu llahu sayi'aatihim xasanaatin wa kaana allahu gafuuran rahiman tuub nag lu am ngëneel la ni ma ko waxee léegi lu am ngëneel la lu am solo la sunu borom tabaaraka wa taala ci alquranul karim soññee na ci bégle ci itam wax ci njariñ itam ndax sunu borom xam nga daa bëgg jaam ñi te maanaam bëggalu leen dara lu may li gën ci ñoom wax na ne man nun maanaam wax na moom sunu borom ci alquran ne man li ma leen bëggal mooy jéggal leen képp ndax suñu borom noonu jëriñuñ ko dara xam nga amuluñ ko benn njëriñ itam waaye seytaane moom yaidukumul faqra wa yaamurukum bil faxshaa'i mooy seytaane moom moo nu bëgg a alag moom moo nu bëgg a sànq mooy sànq doomu aadama moo lay jëmee ci lu bon ak ci mooy yàlla gi yéene demee di la digal loo xam ne dara baaxu ci waaye suñu borom moom lim nu bëggal mooy jéggal nu képp moo tax ci alquran ak ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax nu maanaam njariñi tuub bokk na ca mooy sunu borom xamal na noonu ni ma ko njëkk a waxee ne dafa bëgg ñi tuub inna allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirina bi muy wax itam jaamam ñi nga xam ne da leen a bëgg ñuy jaami yàlla ibadullahi wa ibadur rahman ñooñu ba mu leen di melal wax ne walladina laa yad'uuna ma'a allahi ilahan axara wala yaqtuluuna nafsa allati xarama allahu illa bilxaqi wala yaznuuna wa man yafal dalika yalqa azaman xam nga dégg nga fa mu ko jeexale mooy illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayyiatihim xasanat jaam ñooñu dafa xam ne suñu borom bu ñu tuubee rek la ñu defoon ci lu bon ak ci ñaawteef da koy soppi muy lu baax dégg nga bokk na ci itam lii wane ne tuub lu am solo la mooy suñ borom da koy xemmem loo jaam ñi wax ne itam benn bàkkaar bu mu la tee tuub qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah yéen sama jaam ñi nga xam ne lu ne def ngeen ko ci ak mooy yàlla ak ci rëcc ak ci bàkkaar ak ci moy bu leen naagu mukk jàpp ne du ma leen yërëm
inna allaha yaghfiru dunuba jamian suñu borom bàkkaar yépp lay jégale loolu day wane maanaam darajay tuub tolluwaayu tuub maqaama la maqaam mu kawe la ndax yëg-yëg la boo xam ne ci xol lay ne loolu dañ ci ñëw jëmmi xam le jëmmi tuub mooy lan xaqiqatu taw ba sëñ bi wax na ko ci kanam waaye day daraja joo xam ni yëg-yëg la itam loo xam ne ku am tawfeex képp moo ko man fi ne ki rëy dëgg-dëgg du mën a tuub ma ngoog bokk na ci lii wane ngëneelul tuub itam mooy baatub tuub suñ borom daa bokk ci ay turam mooy at tawwaab dégg nga wa huwa alladi yaqbalu tawbata an ibadihi mooy qaabilu tawbi waaye mooy alxaafir wala alxafuur wala alxafaar itam yëpp ci ay turam la mooy at tawwaab itam tawwaab yëpp day wane ne mooy kii jéggale te yor njéggal fa man taaba min baadi zulmihi wa aslaha fa inna allaha yatuubu alayhi dégg nga am na ci bërëb yu bare bare yoo xam daal innaka anta tawwaabu rahim loolu moo na ko wax mooy wa tub alayna innaka anta tawwaabu rahim mi ngoog kon tuub noonu la demee yonente yëpp dañ daa digle tuub yonente yëpp dañ daa soññee ci tuub ak dellu ci yàlla subhanahu wa taala loolu mën nañ cee jël lu mel ne Seydina Ibrahim waxam ñaanam gi ma wax léegi wa tub alayna loolu sax day ñaan suñu borom moom jéggal ko waaye ku mel ne Seydina Moussa alayhi salaam waxoon na waa bani Israël xam nga suñu borom mën ko nett ci alquran ne waa bani Israël wax na leen ne daan leen wax ne fa tuubu ila baari'ikum dégg nga mi ngoog tuub moom lu am solo lu am daraja la lu am tawfeex la lu kawe la waaw ku ko defit faw suñu borom jéggal la waxoon na yonente bi ne ko walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum rasulu la wajadu llaha tawwaban rahiman ku def ay mooy yàlla ba tiit ci boppam su ñëwee fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek jéggalu ma nee na ma day fekk foofu moom turu at tawwaab laa fay tudd loolu lay amee foofu mooy dama koy daal di jégal dégg nga yonente yi itam gis nañ kenn ku ne suñu borom ci alxuraan nettali nanu tuub goo tuub tàmbale ko Seydina Adama ni ma ko waxee léegi wax ne suñu borom am na lu mu ko digaloon ci nammeelu suñu borom rek akub naxtoom mu def lu juyoog ndigalul suñu borom waaye moom daal di jéggalu suñu borom daal di koy jéggal dégg nga ba tey Sayyidina Moussa alayhi salaam itam suñu borom nettali na ne moom it lu mel noonu dal na ko kenn ci waa banu Israël nga xam ne moom da koy wéq far waa ji faatu fekk moom da doon xeex ak koo xam ne moom Sayyidina Moussa ànd waaye ñëw ne ko kaay dimbali ma ci waa ji mu ñëw di leen atte far maanaam weq waaji faatu fa wakkasahu Moussa dégg nga waaji daal di faatu waaye gis nga sunu borom tabaaraka wa taala daa nette ne fa saase rek daal tuub dellu sunu borom tabaaraka wa taala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir lii fa ghafara lahu innahu huwal ghafurur rahim daal jéggulu sunu borom daal di koy jéggulu daal di koy jéggal sunu borom saa yoo jégguloo rek mu jéggal la loolu itam moo am ci ba muy ñaan suñu borom loo xam ni xëy na du lu mën a nekk wala boog du lu war a amee fii ci kaw suuf mooy rabbi arini an andura ilayka rabbi arini andura ilayka qaala lan tarani walakin undur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani loolu ca mujj ga xam nga dafa wax ne fa lamma afaaqa qaala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul muminina Seyduna Yunus alayhi salaam itam noonu dégg nga moom it sunu borom nettali nanu ne da ko yabaloon ci bërëb boo xam ni dañ leen waroon a woo ngir ñu woo leen ci yàlla
ak woo leen ci lislaam ak ci diine suñu borom bi waaye gaaña weddi ko mu mer génn dëkk ba ba mu génnee nag dugg ci ak gaal waa gaal gi gis ne kat maanaam gaal gii kat li ci dugg daa ëpp faw ñu wàññi kenn ñu tegoo ko bant bi teg ci moom ñu daal di koy sànni ci géej gi am jën wu ko wan waaye jën bi suñu borom xamal ko ne ko kat bu ko wan bu ko lekk kii dama ko natt rek moo tax ma nattoo ko loolu mooy ñu sànni ko nga for ko waaye nag bul ko jëfandikoo loolu li suñu borom wax na ne ba mu jéggaloo rek laa ko jéggal génne ko ci coono yooyee maanaam jéggalu ak tuub dellu suñu borom day wuññi njàqare day dindi ay coono itam day dindi jafe-jafe itam day tax nit ki maanaam génn ci jafe-jafe yim ne maanaam bakkaar yi moo gaaw ci jural la ay jafe-jafe moom bakkaar moo gaaw ci dugal la ci jafe-jafe yoo xam ni maanaam doo ko mën a lijjanti ak ay njàqare ak mbir mu jafe ak xol bu wow yëpp bakkaar da koy jur ak waxsa li ñoo waxsa yooyu bakkaar loolu la jur léegi nag loolu tuub képp moo la ci mën a jële moo tax sayyidina Yunus alayhi salaam suñu borom leen ne wa dhannuuni id dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fa naada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimina fastajabna lahu wa najjaynaahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'minina maanaam ba mu fa nekkee ñetti mbir la def mooy dafa ñaan suñu borom wéetal ko la ilaha illa anta waaye yemul ci wéetal ko da koo sellal subhanaka ñaareel ba itam dafa nongu lim def waaw sunu borom daal di koy jégal dégg nga fastajabna lahu daal di koy nongu ak ñaanam wuññil ko njàqare Seydina Moussa itam gis nañ jéggulu géem wax ba mu ko defee rek sunu borom da ko daal di tànn yaa Moussa inni stafaytuka ala nnaasi bi risaalaati maanaam jéggulu ginnaawam mboolem tawfeex xéewal yëpp ak barke yëpp ak mboolem doxub gaa ñu baax ñi ca la ne dégg nga waaye nag nit ki nga xam ne daa nekk ci ay bakkaar yu bari moom kooku mënta dox jëm fenn moom kooku moom mel ne daa tënk dañ koo tënk bu doon oto buy dox dañ ko freiné mënta dox benn jéego kon ku mel ne Seydina Daawud alayhi salaam it suñu borom nettali nañ ko ci alxuraan ne moom it am na lu mu def loo xam ni xëy na bokkut ak la mu waroon a def dëgg-dëgg mooy ñaar ñu ñëw fi moom rek xëy na loolu am nattu la itam borom xam wax nañ ci lu bëree bëri waaye ñaar ñëw fi moom kenn ki wax rek ne lii lan jotee mu war leen a atte kenn ki wax ba noppi rek mu daal di atte moom te laajut ka ci des loola suñu borom ba mu ko ca yee daa daal di jéggulu ba mu jégguloo itam dégg nga fastaghfara rabbahu wa xarra raaki'an wa anaaba fa gafarna lahu dhalika wa inna lahu indana la zulfa wa xusna maabin borom da ko jéggal yéemu ci nag daal di koy boole ci ay xeejam muy dem rek kon jëmmi jéggulu moom ak tuub mooy doxub gaañu baax ñi mooy doxub ambiyaw yi itam yàlla ñi ko xamit foofee la ñuy jaar waaw gis nga sayidna daawuda ginnaaw ba suñu borom ci la ko def xalifa yaa daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fi l ardi faxkum bayna annaasi bil xaqi wala tattabi'i l hawa fa yudillaka an sabilillah waaw dégg nga kon tuub noonu la demee nga xam ne moom mooy jaaruwaayu mooy doxub gaa yu baax yi waaw koo gis lu tuub du def dara koo xam ne amul cër ci yàlla yàlla ñi am ci moom ab cër dañuy bari la tuub rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën ñëpp waaye gis nga daana wax ne man bis bi dinaa jéggalu lu ëpp juróom-ñaar fukki yoon am beneen riwaaya bu wax ne téeméeri yoon dinaa ko jéggalu dégg nga loolu mooy riwaaya bi imam muslim wax ne fa inni atuubu ilayhi fil yawmi mi'ata marratin ayyuha nnaasu tuubu ilallahi fa inni atuubu ilayhi fil yawmi mi'ata marratin téeméeri yoon xam nga rasulullahi moom sunu borom wax na ko ci alxuraan ne ko li yaghfira laka llaahu dégg nga maa taqaddama min dambika wa maa ta'akhkhara du noonu la maanaam sunu borom du ko jégal mboolem lam def ak lam defagut ak li ñëwagut lépp waaye teewul bis bi fi ne kenn saxaaba yi nee nañ toog ci jotaay di ko wàññi muy wax maanaam ñaari baat ñett day wax ne tubtu ilayka
ak yu demoon noonu astaghfirullah wala yu demoon noonu tubtu ilayk neen loolu daanañ ko ci wàññil juróom-ñaar fukk wala téeméer ci benn jataay waxtu woon day tuub di dara ci suñu borom tabaraka wa taala tuub daal noonu la demee mooy maqaama mi jiitu mooy li mënta ñàkk mooy dox mooy jéego bi jiitu itam ci dox jëm ci yàlla ndax kenn ku mucc ci bàkkaar amut suñu borom moo bind doomu aadama moo ñaale koog faw de def ay rëcc-rëcc te bàkkaar itam lu mu rëy rëy yërmande yàlla ko ëpp njëggalu suñu borom ko ëpp wa rahmati wasi'at kulla shay'in loolu wax na itam moom suñu borom ci xadis bi imam muslim net li ne tey bu fekkoon du ngeen tuub suñu borom da leen fiy jëlee indi ñoo xam ne dañuy jéggulu dañuy def ay rëcc ak a tuubaat suñu borom ngir mu jéggal leen ndax suñu borom daa bokk ci turam al ghaffar te ghaffar faw muy liggéey tur suñu borom yi wenn wu amul liggéey amul wenn woo ci gis rek mi ngi am lu muy def am nay jeexit kon ghaffar faw mu jëf ji nag mi ngi feeñ ci ñii mooy ak a jéggulu waaw li bon daal mooy goo xam ni da nga koy def ci sa teeg bakkan jàpp ne yàlla moom ginnaaw day jéggal rek kon faaw mooy de loolu moom boo ko defee fi ne mën nga am mbett waaw yàlla ka muy jéggal mooy ka réccu dëgg-dëgg na ko Sëñ Tuubaa daa waxe nga xam ne da ngay mel ne ku jël sa tànk bi teg ko ci aw xal moom boo ko tegee mukk doo ko tegaat moom te di ko tey Sëñ Tuubaa daa wax ne tuub noonu la demee dégg nga réccu googu nag bu amee moom lu mu bari saa yoo jéggaloo rek suñu borom jéggal la loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci wax ne imaamul Buxaari moo ko nekk rek muslim wax ne yonente bi daana wax ne inna abdan asaaba damban fa qaala ya rabbi inni aznabtu damban faghfirhu nee na waa ji dafa def bàkkaar ne suñu borom kat man def naa njuumte maa ngi jéggalu nee na suñu borom ne alima abdi anna lahu rabban yaghfiru damba wa yaxudu bihi fa ghafara lahu nee na suñu borom ne sama jaam bi kat xam na ne am na buur boo xam ni moom bëggul bàkkaar te day jéggale itam ay bàkkaar nee na ginnaaw xam na lool nag te jéggalu na ma kon jéggal naa ko nee na ñu tegaat ci ab diir waa ji defati bàkkaar daal di ne suñu borom def naa bàkkaar de nag ma daal di jéggal ma nee na suñu borom ne waa ji de ndakate xam na ne am na buur boo xam ni maanaam day jéggalee bàkkaar waaye nag di ca teg ay daan itam summa yaxudu bihi aw kama qaal alayhi salaatu wasalaam wa yaxudu bihi léegi nag xam na lool nag kon maa ngi ko jéggal naa ko te jéggalu na ma it jéggal naa ko kon nee na bu ko defee ñetteel ba itam suñu borom waxate lool rek ne ginnaaw xam na loolu moom jéggal naa ko léegi nag fal yaamal ma shaa ghafartu li abdi fal yaamal ma shaa lu ko neex mën naa def maanaam li feeg mi ngi may jéggalu rek di ñëw saa yu ma jéggaloo ma jéggal ko moo tax kon jéggalu noonu la demee léegi nag bakkaar yi moom am na lu ci ne mooy bakkaar moo gaaw ci yàqu xol fene tey nit ki saa yu defee ak mooy yàlla day mel ne xolam ak lëndëm da cee tabbi lëndëm googi nag boo ko defaatee geneen lëndëm ñëw na loolu nag day mujj muur xol bi bu ko muuree nag ba mu lëndëm crise xol boobu moom loolu la ñu tuddee ar raan nag mooy xol bu yàqu daanaka xol boo xam ni dara ci leeru ngëm maanaam mënoo koo waar sax ku mel noonu jataay bu ñu wax lu baax sax du fa toog du bëgg lu baax du bëgg nit ku baax du wax lu baax itam du ko yéene kenn nga xam ne tey moom ku mel noonu moom yàllaa ci des ci moom moo tax bakkaar baaxul maanaam bakkaar mooy yàlla mooy buntub kéefar mooy buntub yàqu itam mooy buntub sori suñu borom tabaraka wa taala dégg nga moo tax mu mota moytu mooy yàlla nag am na lu ci ne mooy nit ki fi mu ne bërëb bi mu ne bu dee bërëb boo xam ne daa bari ñuy mooy yàlla faaw day mooy yàlla nit ki bëgg a génn ci mooy moom la mu war a jiital mooy sori environnement boo xam ne dañ fay mooy yàlla loolu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
moo nu ko wax ne am na waajoo xam ne ca ñu njëkk ña dafa rey dégg nga juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent la faat ci doomu aadama ñëw ci benn borom xam-xam laaj ko ne ko man de sëñ bi dama def ay njombe yoo xam ne rey naa ay nit yu bare bare de rey nit nag moom am na ñu wax sax ci borom xam ne fi ne maanaam ki xas ba rey nit jeena kooku bakkaar boobu moom mënut a mucc moom loolu danañ ci taxaw moom it insha allahu taala am na borom xam wax yu bari yuñ ci wax wa man yaqtul mumina mutaamidan fa jazaauhu jahannamu xam nga loolu suñu borom wax faw mu tabbi sawara moo tax day nit day lu diis a diis moom léegi nag waa ji bi ñëwee ci borom xam-xam ne ko man kat dama def ay njombe mooy rey naa nit te rey naa ci juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ne ko waaw fa hal lii min tawba ndax maanaam bu ma tuubee suñu borom dana ma jégal kam njëkk a dajal xam naa day borom xam-xam boo xam ne waaye ne ko yow ko yàlla du la jégal mukk yow sawara nga jëm la li nga rey ci nit waa ji daal di mer far ko téeméeree la moom daal di koy rey mu mat téeméer mu dem ci beneen borom xam-xam nag laaj ko waa jooju moom xam naa day borom xam-xam bu yeewu moom ne ko ñu ko ne man de rey naa téeméer nit te léegi may laaj ba xam ndax suñu borom dana ma jégal bu ma jégaloo mu ne ko waaw yow kay suñ booy tuub suñu borom di la jégal li ne ci yow kay mooy fii nga dëkk bërëb bi nga ne mooy bërëb boo xam ne ak mbon defe maanaam bay bërëb bu bon léegi da ngay génn ci bërëb bi dem ci bërëbu nit ñu baax ña dëkk sàngam boo fa demee foofa nga tuub boo tuubee suñu borom jégal la léegi waa ji nag bi muy génn ci bërëb bi nga xam dëkk bi nga xam nit ñu bon lañ di dem ci dëkkum nit ñu baax ña ci diggante bi nag mu faatu bi mu faatoo malayka yi nga xam ne ñoo yore mbugal ne kii nit ku bon la ndax mës a def lu baax moo tax faw dañ koy duma moom malayka yi nga xam ne nag ñooy malayka yërmande yi ñoom it ne leen kat waa ji bi muy génn ci dëkk bi moom bëgg a baax moo taxoon mu bëgg a génn fii nga xam ne tey kon moom daa jëm ci mbaax ñoom it ne kon ci nun la maanaam noo koy lijjanti malayka yërmande ak malayka mbugal yi suñu borom nag atte leen ne leen kat da ngeen di xool fi mu toll bu fekkee ne dëkkub ñu baax ñi la gën a jege ñoo xam ne kon moom ñu boole ko foofu bu fekkee dëkkub ñu bon ñi la gën a jege ñu boole ko ci ñu bon ñi nee na biñ ko xoolee am na riwaaye sax bu wax ne suñu borom ci moo wax suuf si ne ko àndu seen ndax dafa dem ba dënn bi képp maanaam moo dugg ci suuf see daa ne dënn bi képp bopp bi daal daanaka moo dugg ci suuf see te loolu suñu borom moo wax ànd suuf si ne ko àndu si tuuti du àndu see dégg nga maanaam malayka yërmande jël ko loolu dañ ci yéege ne kon nit ki bërëb bi mu ne di bërëbub mooy yàlla ak bërëbub boo xam ne maanaam environnement boo xam ni dafa jaww joo xam ni jaww yi mooy yàlla loolu moom maanaam mënta ànd ak yow fi ne tey tuub gu sell tuub dëgg-dëgg wala moo sell da ngay fexe ba soppi bërëb bi ak jaww ji nga ne nit ñi ngay àndal ñi ngay waxal ak ñi ngay kenn bu dee ci téléphone yi ñi ngay duggalanteel day jar sax nga maanaam loolu daa jar bàyyi téléphone yi bari na mooy yàlla nit ñi boo gisee léegi xudóor mënta am xudóor mooy jaam yàlla am teewlu loolu daanaka yombatul léegi li koy nag mooy téléphone yu bari yi téléphone yi waxtu ne mi ngi sonné ay message ak yu kenn xamul loolu ne ñu yónnee la ko ñoo xam day mel daa am ñoo xam ne daa mel ne téléphone moom ci lañ dëkk moom suba ngoon waxtu ne yaa ngi yónnee moom te yi ngay diglu amulu la njariñ xibaar yi diw faatu na ca Casamance wala diw dóor na diw wax na diw nangam ak wax ju ñaaw yi nga xam ne tey maanaam dañ koy maanaam politiciens yi seen wax yu ñaaw yi ñuy waxante diw nee na nangam ak nangam yooyu xam nga boo ko bëggee diglu lépp yow da nga ci am bàkkaar benn ndax yaa ngi diglu loo xam ne ay xas la ak yu jëw ak yu ni demee te amulu la njariñ te dana la yàqal lu bari loo waroon def moo tax na kon soppi jaww jooju moo jiitu ci ak tuub dégg nga kon loolu mën nañ ne mooy gàttaluk ak tuub moom la sëñ bi wax ne kat baadir li tawbatin nasuuxin in waqaa dambun maanaam bu bàkkaar amee na nga gaaw tuub gu sell tanal magfiratan xaytu taqa tuub ci alquraanu karim yaakaar naa juróom-ñetti fukk ak lu topp ci ay yoon suñu borom tudd na ko ci alquraanu karim
loolu nag day wane kon ab tolluwaay kon yaakaar naa mën nañoo taxaw foofu ba bii di ñëw ñu jàll nag ci dëgg-dëgg tuub mooy lan ak jeexit yi nga xam ne moom la am ak ay sartam ak yeneen yi nga xam ne moom sëñ bi wax na ci incha allahu taala fekkee am na laaj nu motale ko fekkee am na laaj nu motale ko ba mu laaj nag nu def ñaan ba beneen yoon sëñ bismillah waaw waxtu yu tuub ak bërëb bi tuub loolu danañ ci ñëw incha allah taala waaye waxtu yi ci gën a taamu nag mooy waxtu njël moom suñu borom daa tagg ñi nga xam ne ñoo ci jéggulu yàlla waaw mooy wa bil asxaari hum yastaghfiruuna wa yastaghfiruuna bil asxaar njël mooy njëkk ñuy noddu suba njëkk ñuy julli suba waxtu mooy sulus bu mujj bi rek foofu loolu la ñu tudde njël waxtu woo moom suñu borom ci moom daa wax ci xadis qudsi boo xam ne yonente benn ko nettali wax ne suñu borom nee na waxtu day wàcc ba jege nit ñi wàcc gi waxin la waaye day jege nit ñi rek di wax naan ala min mustaghfirin fa aghfira lahu ana ku bëgg njëgal ma jox ko njëgalam sama njëgal waxtu moom suñu borom du ci delloo ñaan du ci delloo itam ku koy jégalu moo tax waxtu jégalu moom la ca gën mooy waxtu njël am na nag yeneen i bërëb yoo xam ne itam bërëb bi njëgal la nga xam ne moom ku fa jégalu suñu borom jégal la yooyu danañ ci ñëw incha allahu taala ci jotaay yi di ñëw incha allahu taala ci ak suñu borom de loolu du ko jar loolu du ko jar man nga ne ko tooñ naa rek xam nga yonente yi boo gisee rabbi inni zalamtu dañuy wax zalamtu nafsi tooñ naa saa bopp waaye nekkuñ fa di wax naan li ma def ak nangam xam nga loolu boo koy def day ñëwaat sa xel xam nga moo tax jëru tudd moom suñu borom xam na lépp man nga ko suñu borom de man tooñ naa wax dëgg yàlla ak maa ngi jégalu loolu rek la rabbi inni zalamtu nafsi sayyidna Adama alayhi salaam moog soxna sa dañoo rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirina moo tax kii jégalu moom jëru muy tudd bàkkaar yim def waaw jëru muy tudd bàkkaar yim def jégalu itam la ci ëpp solo mooy teew xol gi ne boo dee nett li jégalu yu njëkk yi sa xol mën naa bañ a teew moo tax jar na sax nga def ko ci wolof wolof leer nañ xam nga suñu borom moom arab ak wolof ak séeréer yooyu yëpp moo yem ci moom loo wax dégg na ko nga ne ko daal suñu borom te loolu noonu ñëpp la moom bàkkaar moom sëñ bi mooy li nu tënk moom fi ne yëpp boo li nu tënk dëgg mooy bàkkaar kon nag moom bàkkaar yi wax dëgg yàlla jat na ma tënk na ma ba li ma bëgg lépp ci lu baax mënuma ko maa ngi ñaan na nga jégal ma te wërsëgal ma ak njub te xëccal ma sa bopp te téyel ma xol bi ak bët yi ak làmmiñ bi ak yeneen dem loolu moom boo ci dëkkee ne tuur suñu borom dana la dem ndax suñu borom moom buur bu baax la te bari yërmande boo ko woowee rek mu wéy la sëñ bismillah waaw faat bakkan kay moom lu xaraam la loolu danañ ci taxaw wax naa ne danañ ci taxaw bu soobee yàlla waaye lu xaraam la maanaam benn bakkan boo faat suñu borom da wax ne yow faw nga tàbbi sawara wa man yaqtul muminan mutaammidan nga tay ko boole ci fa jazaauhu jahannamu xaalidan fiha du noonu la wa gadiba allahu alayhi wa laanahu wa aadda lahu adaban aziman du noonu la mi ngoog xam nga yooyu yëpp mu ci teg mooy faw nee na nga tàbbi sawara dégg nga te suñu borom mere na la itam dalay rëbb itam te mbugal mu rëy rëy itam nee na moo lay xaar fa maanaam bakkanu doomu aadama moom daa wéyfut moo tax am ci borom xam-xam yi ñu wax ne jëmmi bakkanu doomu aadama kii ko faat mënta am maanaam kooku desu ko jégal moom teewul am na ñoo xam ne wax nañ ne bu tuubee tuub ga sell faaw ñu jégal ko xam nga ci lislaam moom boo reyee nit dañ laa war a rey wala boog nga joxe diya li ñuy wax diya bu fekkee ne maanaam tëyoo ko ne tey accident yi am ci mbedd mi sax da nga war a joxe diya fi ne téeméeri gileem laa doon fi ne buñ ko mujj xayma de daanaka fukki million jëm ñaar fukki million téeméeri gileem moom mat na ñaar fukki million moom yaakaar naa
loolu nga war a jox fi ne boo defoon accident fi ne rey nit rek nga xam ne teyoo ko sax fi ne da nga war a joxe diya yooyu yëpp nag tey dana woyofal bàkkaar bi dana woyofal kii bi dana am lu mu far waaye am na loo xam ne mënatoo ko far mooy waa ji moom yow xañ nga ko dund moom te ak dund daa sell moo tax daan yooyu suñ borom wax borom xam ne dañoo xam ne buñ la ko tegee ba noppi nag téewul ba tey yaag moom waa ji mën ngeen demee man xam mu toppaat la ndax tey boo joxee xaalis bi xam nga moom waa këram ñoo koy xewloo waaye moom xam nga moom ne ko fi amul moom mënu koo jëfandikoo xam nga bakkanam moom yow yóbbu nga ko buñ la faatee itam loolu mënu koo jariñ dara ndax moom yow fekk na yow faat nga ko ba noppi moo tax kon loolu maanaam mënu koo delloo si rawatina ab jullit léegi nag dafa am ñaari aay yi nga xam ne mooy aay bi ne ci suratu maanaam ay yi njëkk a wàcc ca Makka am na yoo xam day wax maanaam ne mën naa am njëggal am nag aay yoo xam ne ci mujj ñëw yoo xam day wax ne kat maanaam ki rey bakkan moom kooku moom daanaka xawuta am mën a amul njëggal moo tax loolu fi ne tey am na ñu ne nag léegi lu tax mënta am njëggal moom xamee su ko ndax suñu borom ci moom gis nañ shirk mu wax ne kat wa man yushrik billahi faqad harrama am na feneen fa wax ne inna allaha yaghfiru ad-dunub inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika maanaam shirk rek la dul jégale waaye borom xam yi loolu dañoo xam ne shirk sa digg sa borom la fi ne xam nga mais fi ne bu ko neexee jégal ko am na feneen fu waxaat ci alxuraan luy wane ne mën na ko jégale xam nga wa yaghfiru dunuba jami'an waaye rey nit nag day sa digg ak waa ji lenn moo ci am mooy suñu borom bu fekkee ne maanaam yow xam nga ci jamono yonente ba am na ñëw indi seen bopp ne nan nu jam nan nu faat ndax kat danoo rey nit wala danoo njaaloo wala yu demee noonu loolu bu ñu leen tegee daan yooyu suñu borom mën a laa fayal waaja ëllëg suñu borom jox ko loo xam ni moom dana sedd xolam ba dootu la topp xëy na loolu mën a ci am yooyu yëpp ay wax yu bare bare la yoo xam ni xëy na dañ ci taxawaat bu soobee yàlla insha allahu taala mi ngoog kon de xanaa mën a saa def ñaan auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin